juróom-ñetti waxtu kottu ci suñuy màkkaan mbokk yi ñu nuyu leen bu baax dal leen ak jàmm ci xibaaru guddi gi li ci gën a fës bokk na ci liggéeykat yu bokk moomeel yi gannaaw rek ay weer ñuy topp ci ab gerew di sàkku ñu yokk seen payoor bu ñu moywul rek njort nañu ne saafara dina ci am ndax ki nga xamante ne moo ci elimaani jëwriñ yi dana leen dalal déglu seen ku njàmbat boobule xibaar nag mu ngi tukkee ci seen jëwriñ di Mamadou Diagne Fada moom mi ñu dénk wàllum collectivité territoriale yi yooyu le kàddu moo ko àddu dinañ ko yaatal ci biir xibaar yi mbokk yi daañu wax itam ci coowal mbëkk mi jafe-jafe yi nga xamante ne jur na ko ci askanu Sénégal njiitalu Otra Africa di Souleymane Aliou Diallo njortu ne rek dañoo war a fexe nu ñu yombalee visa yi ci wutin gi ndaw ñi mën di tukki ci bu ñu ko bëggee loolee la njortu ne moo mën a saafara lu ni mel bokk na ci itam li mu ñaawlu moo di nguurug Sénégal la ñu lajj ci seen communication rek mel ni rek mbirum mbëkk mi dañu cee tële loolee itam moom ñaawlu na ko di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi reportage yu bis bi daañu wutali Parcelles Assainies ay mbalit yu jóge ci bopp koñ yi lu ni mel nag moom la askan wi di dund ànd ak xet gu bon la ko wund nag di gerewu ko rek oto mbalit yi ñoom askan wi rek di am ci tànge ci seen wàllug wér-gi-yaram ñenn ñi sax dem bay joxoñ baaraamu tuuma njiital bokk moomeel ya ak ñu fay liggéeyee ndax ñoom la ñu njort rek ne wutuñu benn yoon ab saafara tukkee ci seeni jafe-jafe yooyee ñuy dund mbokk yi lii ak leneen buñ ko yaatalee ba noppi mooy ndar keppe jotaay bi ñu ñaanalante bu ngeen taaxirloo gannaaw bàkk bi ma faram fàcce ngok asalaamaaleykum mbokk yi nuyu nañ leen bu baax ñu dooree rek xibaar yi ak nañu leen ko junjee woon muy grève bi nga xamante ne ay weer a ngi nii ngir liggéeykat yu bokk moomeel yi ñu ngi koy amal di sàkku ñu yokk seeni payoor comme ni ñu ko amalee ci fonction publique bi ak yeneen rek ci ay secteur lu ni mel nag rek ba tax rek ki nga xamante ne moo di seen jëwriñ di Mamadou Diagne Fada di joxe ab xibaar te xam ne njort na ne saafara dina ci am ndax ki nga xamante ne moo di elimaani jëwriñ yi di Amadou Ba xamal na ko ne dina leen dalal déglu leen yooyu le kàddu nag mu ngi ko yëkkati ci séminaire bi ñu doon amal ci rek li nga xamante ne ñoo di membre collectivité territoriale yi nekkee bootu ci UEMOA ñu ko doon amalee fii ci biir réew mi ñu teewlu Mamadou Diagne Fada mu àddu. Non, on va s'en sortir bientôt. Le Premier ministre m'a assuré hier qu'il va recevoir les travailleurs des collectivités territoriales. waaw am nañ yaakaar ne grève bi dina jeex ndax comme ni ñu ko nemmeekoo travailleurs collectivités territoriales yi grève bi yàgg na lool waaye ki nga xamante ni moo di elimaani jëwriñ yi di Amadou Ba xamal na ma ne dina leen recevoir bu yàggul dara démb loolu la ma wax ci loolee nag liñ ci am yaakaar rek mooy bu ñu jógee ci waxtaan boobu bu dajeeg ñoom saafara dina am leneen rek li nga xamante ne moom lañu si yokk moo di ñu fexe liggéey ci ndaje moomu fexe déggoo am ci seen biir ñu génn ci grève bu yàgg bi nga xamante ne gis nañu ko donte ne sax nemmeeku nañu ne fan yi mbir mi mu ngi am ko coppite waaye li ñu bëgg rek moo di ne ñoom liggéeykat yu collectivité territoriale yi bu ñu dajee ak Amadou Ba saafara am ku ci nekk delluwaat ci sa liggéey. Avec eux et essayer de pousser à l'organisation de ces rencontres entre monsieur le Premier ministre et l'intersyndicale des travailleurs des collectivités territoriales. sous-préfet bu Dakar Plateau di wëyal rek jëm ci li nga xamante ne moo di opération yi ñuy amal ngir gën a yaatal xàll yu Dakar Plateau yi ci jële ci lépp loo xamante ne lu koy xatal la moo xam yenn ci ay oto yoo xamante ne dañu ko fa gaare wala sax table yeeg yeneen ñu ni ajo loolee lépp nag muy wëyal liggéey bi wutali woon ca Petersen la gannaaw ga kàddu ya mu yëkkati moom sous-préfet bu Dakar Plateau di Jibi Diallo moo di ne rek ñi nga xamante ne ñoom moom bagage yu ni mel danañu wëyal liggéey bi dellu si waat fa do yaatal ko itam ci gox yi ëmb seen diwaan boobule yëpp nag la nga xamante ne rek moom lay artu moo di ne ku ñu ci xës rek ba teg loxo ci say bagage dootuñu la ko dellooti ñu teewlu ko mu leeral. parti d'un constat que Dakar est devenu invivable loolu moo tax ñu planifié woon benn opération ñu communiqué woon ci opération boobu ba léegi ñu ngi woon autour aux alentours de la place de l'Indépendance Louis-Ponty Léopold Sédar Senghor ak boulevard de la République. Actuellement tey monsieur le ministre de l'Urbanisme tenu na une réunion pour nous accompagner dans ce sens moo tax sax aujourd'hui dans le cadre de vie déployer les moyens qu'il fallait et nous le remercions par la même occasion pour que ensemble ku ñu jéem a xool naka la ñu def ba dindi le moyen mooy camions yeeg mbedd meeg oto yi nga xam te ñoo fi nekk loolu nag tey dafa nekk mooy matériel ñuy wax matériel bu lourd mooy matériel bu diis
ay épave de véhicule la lañ fi dindi ay oto yi ñu fi bàyyi sànni leen fi ak ñoo xamante ne kenn xamul seen i borom oto yëpp la ñu yóbbu en fourrière te waxoon nañ ko loolu nag balaa seen borom balaa ñu see jot daañu sonn parce que mënuñu di liggéey ay nit di yàq au prévu que n'est-ce pas dañuy daan suñu doole ñun li ñu libéré li ñu demandé mën nañ bàyyi voie publique bi mooy yoon bi dañ ko bàyyi tali bi dañ ko bàyyi trottoir nañ ko bàyyi ak koo mën a doon ak foo mën a jóge ak loo mën a doon ku fi occupé trottoir ne da ngay jaay daan sa doole wala nga bàyyi sa oto ci kaw tali bi di nga ko ñàkk cette fois-ci les mesures là ne sont pas là pour badiner loolu laa bëgg ñu xam ko donc lii ñu commencé tey ëllëg dañ koy poursuivre ñi làq oto yi ci ruq yi tamit dañ xam ne oto fu ñu ko làq dañ ko génne yóbbu ko ça il faut que mu nekk lu leer mu nekk lu ñu bañ a naxante dispositif de suivi bi tey mooy on aura plus de 1000 et quelques jeunes yoo xamante ne bi tey direction cadre de vie ak ministère de l'urbanisme dañ leen di fournir ñooñu dañu ànd ak les agents de la commune de Plateau ànd ak les agents de la ville de Dakar ensemble encadrés par la police pour que ñu pérenniser opération boobu ku jéem a ñëw xool ne foog ne nit ñi dem nañ andi war nga sa bagage di nga ko ñàkk te buñ koy jëlaatee du lu ñu lay delloo lu ñuy lekk dañ koy may ñi ko yelloo lu ñuy sol dañ koy may ñi ko yelloo aussi ça il faut mu leer nekkuñ fi di badine nañ ma libéré télé bi libéré trottoir yi mbaa leer na nekk lu ñuy négocier. ñu ngi tëddi diwaanu Kaolack ca département bu rek Kaolack boobule commune bu Latmingué askanu ci kat jéeri ñoom nag la ñuy sàkku rek moo di ñu bàyyi xel seen diwaan boobule ndax bëri na ay jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel bokk na ci li ñuy sàkku rek moo di courant bi ñu fexe ba xëccal leen ko mu dugg ci seen dëkk boobule gannaaw ga itam ñu ngi rek woo ki nga xamante ne moo jiite Senelec di doomu Kaolack gannaaw ga itam la nga xamante ne rek moom lañ ca teg moo di ne lu ni mel nag bu ñu leen ko saafaraarul ba ñu yegg ca élection yi ñoom dañu leen dégg ñu teewlu ki yoroon seen kàddu. courant lañ bëgg na dëkk bi tàkk ndax y a des jeunes ici ñu jàng seen métier mënuñu exercer métier boobu ndax gisuñu courant ndax courant ku ne xam nañ ci développement la bokk. Macha Allah ndax tey béykat bu fi béy sa 1 heure dama da ngay courir des kilomètres loolu mooy suñu njàmbat loolu la ñu bëgg ñun axlu ci kat ñoo ngi koy wax président de la république di ko wax ni doomu ci kat tund ci kat commune bu Latmingué imam yeeg borom dëkk loolu mooy seen sàkku teef loolu lañ bëgg ak dem Pape Demba Bitèye nga xam ne doomu Kaolack la ñun loolu lañu bëgg bu ñu def loolu nag lu ñu gis ci élection yi ñun la. ngir saafara mbëkk mi ak ndaw ñi nga xamante ne ñooy wéy di songu ji géej gi njiital Otra Africa jàpp ne rek nguurug Sénégal ñoo war a jéemi pexe ba fexe rek ndaw ñi bu ñuy wut visa mu yóbbu ci ñoom ngir tukki mën leen a yomb loolee moo bokk ci li koy saafara gannaaw rek ba ñu ko dalalee tey ci suba ci Marhaban Sénégal yëkkati nay kàddu itam xam ne rek ci lu soxal communication bu nguurug Sénégal ci li nga xamante ne moo di coowal mbëkk mi mu njort ne rek nguur gi dañu cee lajj ndax dafa mel ni dañoo wane ab tële ci lu ni mel Souleymane Aliou Diallo ñu teewlu ko mu leeral. tey am na ñu bëri ñoo xam ne dañu bëgg a tukki seen bëgg a tukki ñu yen ko ci visa te liggéey ki nga xam ne dafa bëgg a dem defi foire ki nga xam ne dafa bëgg a dem defi signé ji contrat football ki nga xam ne dafa artiste la dafa war a dem defi prestation graphique wala dem kii ñooñu ñëpp ku ci nekk ci ñoom ci visa la war a am ñii di jël mbëkk mi. ak wàllum visa ñaar la yoo xam ne am na fenn fu ñuy daje mooy ci sële ba yoon ba mais bokkuñu tey ki bëgg a dem immigration la bëgg a dem li war mooy ni ko ñu wutal ko visa mu dem ci yoon bi war mais liggéeykat bi nga xam ne dafa war a jànkonteel ak bitim réew koo xam ne dafa am ay contrat de prestation war a dem wuti ay fournisseur war a mën a dem defi ay prestation war a mën a dem négocier ji carrière am wala fonctionnaire bi nga xam ne sax dafa war a dem ci ay rencontre ay sommet ak ay séminaire tey ñooñu ñëpp dañu am problème mu visa te ci état wu Sénégal la ñu bokk ci gouvernement wu Sénégal la ñu bokk tey bëri na ay fonctionnaires yoo xam ne mënuñu jug rek jóge seen ministère rek dem déposer ci visa il faut que ñu jaar ci ay service de transit wala ay service kii loolu yëpp am na donc li fondamental par rapport ak loolu mooy nañu wegante toutes les questions ñoom war nañu mën a am vraiment une stratégie de communication et d'information loolu tamit mooy dëgg et wàllu mbëkk mi waxuñu ci lu bëri lan moo tax waxuñu ci ñu bëri ñun acteurs yi nag ay acteurs lañu on est dans le feu de l'action soit on nous dit clap jouer soit clap attendez ñu ngi xool ñoom lan mooy seen orientation tey ñun ONG yi tey ñun acteurs yi luñ ci mënti bëgg a def tey la preuve mu ngi nii on est favorable à la mobilité mais ambassade France ambassade Espagne ambassade Portugal ambassade Italie dañu tënk seen bopp ci loolu si le gouvernement ne réagit pas waxu ci du ñun ñoo ci mën dara.
Sénégal fas yéene bokk ci exposition boobee di am foofee ca Doha juróom-benni fan ci weeru novembre jëm ci wàllum mbay millet di horticulture lu ni mel nag tax rek ba ki nga xamante ne moo yore lépp lu soxal wàllu exportation di xam ne ni réewum Sénégal exporté na lu tolloog juróom-ñaari junni ci ay kilogramme ci ay garab yoo xamante ne yu bokkul ay façon la ki nga xamante ne nag moo di Zahra Iyane Thiam moo leeral ci façon garab yooyu la ñu teewlu ko. waaye li ñu mën a seetlu mooy participation Sénégal jàpp nañ ne mucc na ayib ba pare ndax boo seetloo lu tolloog juróom-ñett fukki réew ñi ngi fi di bokk ci exposition horticole bi nga xam ne dina durer juróom-benn weer waaye liñ ci nemmeeku mooy taxawaay bi ci Sénégal am ak nim ci doxalee néew na dëkk yoo xam ne def nañ ko. Surtout nag ci wàllu gàncax ci wàllu arbre yi moo xam arbre fruitier la moo xam arbre d'ornement la wala yeneen espèces yi nga xam ne am nañ ko indi nañ ci lu tolloog téeméer ak ñaar fukk la woon mais dafa am yu des ci yoon bi mais lu tolloog téeméer nemmeeku nañ ko fi yooyu yëpp ñu mën a joxe seeni spécification technique am na yoo xam ne sax daanaka Sénégal rek la am mais li tax may ñëw ci loolu dafa di lii dañ koy daal di boole ñun waa ASEPEX ci benn ci ponk yi nga xam ne li ñuy promouvoir la à l'exportation ndax marché bu am solo la bi ñu ñëwee ba exposition bi tàmbale ba ñu commencé dugganteeg réew yi gis nañ ne yoon bi buñ ko jàppee am na koom bu bari bu ci mën a génn surtout dëkk bu mel ni fii gis nañ ne bari na suñu garab yoo xam ne ñoom fii dañ ko soxla pour seen aménagement liñ fiy faral di nemmeeku mooy dëkk yu mel ni Hollande ñoom ñoo fi teg tànk mais Hollande boobu bi jardin bi pare ba léegi daanaka bés bu jot mu ñëw fi laajte espèces yi laajte nan la laajte naka la ba pare yàlla dogal aussi parce que mënoon nañu saxal garab yi ñu dee mais biñ leen saxalee ba léegi vraiment ñoom ñëpp ñu ngi commencé jebbi wane ne adapté wu nañ fi donc yooyu yëpp dafay baax ci ñiy ñëw ñu xam ne ñii kat li ñu am mën nañ ko promouvoir fii ci dëkk bi réew bu mel ni Japon aussi bu bari intéressé na ko li ñu def fii daanaka pays yi fi ne yëpp ku nekk di nga ñëw soo xëyee xool li Sénégal def xool li am Sénégal loolu nag mooy exportation. mu nga ko ñu wutali diwaanu Tivaouane ca lycée Khalifa Ababacar Sy foofu leen nag gannaaw rek ba nga xamante ne jëwriñ ci yore jàng meek njàngale mi fasaloon na ci ab bataaxal ci wàllum inscription yi tënk ko ci junni ñi nga xamante ne ñoo di administration bu l'école ba sàkk woon ci waajur yi ñu rek tegaat ci beneen junni ngir ñu mën a joyanti ak defaraat yennat ci ay loo xamante ne war nañu koo amal ca l'école ba loolee nag la waajuru ndongo yi nanguwul mu jur ñàkk a déggoo ci seen diggante ba tax rek ñenn ñi jàpp ne inscription yi warul rek romb junni bi nga xamante ne moom la ñu rek tënk ci boobulee bataaxal ki nga xamante ne itam moo di proviseur bu l'école bi di xam ne lépp teg nañ ko ci suuf ca seen ndaje boobee ñu doon amal Mariama Ka ak Pam Ndongo ma ñu teewoon ca Tivaouane ñoo fa teewoon. wéyjuru ndongo ya nekk ci lycée Serigne Babacar Sy bu Tivaouane amaloon ab toogaay waxtaan ngir saytuwaat njëgu inscription yi ñu fixé ko nag ci junni doon laajtewaat yeneen junni ngir contribution. ñu ne implication incidence financière bi mun na yàq lu bëri ci fonctionnement école bi ñu ne kon nañu demander une contribution de 5000 biñ ko partagé aussi en assemblée générale comme en conseil de gestion les raisons yi tax ñu demander souscription volontaire boobu ces raisons ont été partagées kon conseil de gestion mooy kuréel gi jël décision assemblée générale partagé nañ ko largement avec les professeurs le personnel du lycée léegi nag il appartenait au conseil de gestion ñoom ñu dem partager l'information au niveau en assemblée générale. proviseur bu lycée bi gis ne contribution bu ñu doon laaj waajuru ndongo yi dañ ci doon yanjal école bi waaye tamit saafara si yenn jafe-jafe. waaye contribution bu fekkee am na kon fonds bi commission boobu di gérer si la ñuy mën a génnee loolu plus les travaux du lycée ay réparation table banc 200 000 300 000 600 000
réparation toit ba léegi bâtiment yi nga xam dañ ko liggéeyoon ba fa tabarakallah max yi ñëw lekk ko ba toit ba lépp màbb ñu war ko donc refaire vous voyez donc ces genre de travaux nga xamante ni mënta ñàkk ci lycée les réfections ñu ne woon loolu si contribution yi rek la mën a génn. bile membre bu conseil de gestion gis ne waruñu romb benn yoon 5000 francs yi ndax inscription yi ci 3000 lañ ko fixé. nangu nañ ko reconnaître nañ ni dañoo juum juumte gi mooy maanaam ni ñu lire texte bi moo baaxul parce que texte bi dafa wax ni les inscriptions sont fixées à 3000 francs xam nga loolu mooy erreur fondamentale nit ñi dañu naan les inscriptions sont fixées à 5000 déedéet les inscriptions sont fixées à 3000 francs seulement. bu mu rombee foofu def ne may nañ marge de manœuvre conseil de gestion bi mu yokk ko jusqu'à au maximum 5000 francs ñoom kon jël nañ 2000 yi ñu leen may yëpp kon prérogative bu conseil de gestion foofu la yem jeex na boo rombee 5000 yooyu rek tu es dans l'illégalité. ginnaaw ñàkk déggoo bu doxoon ci diggante administration bi ak parents d'élèves yu lycée Serigne Babacar Sy bu Tivaouane mel na ni rek léegi jubboo am na ci seen diggante. ndax li waraloon coow li féete na boor. Mariama Ka ñu wutadi diwaanu Parcelles Assainies foofee nag askan wa ñoom dañoo amuk njàqare ci seen wàllu wér-gi-yaram ndax mbalit ma nga xamante ne mooy jóge ca seen diwaan ba te leen waralu ko lu dul gerew bi nga xamante ne oto mbalit yi amal nañu ko rek ci seen diwaan boobule ñenn ci askan wi nag jàpp ne ñi nga xamante ne ñoo yore bokk moomeel bi ñoom ñoo desee rek matal seenub liggéey ca geneen wàll ga itam ñoom ñoo sekk bokk moomeel ga yenn ci ay agent di génn rek di leeral ne lu ni mel bokkul ci seeni compétence askan wi faaw loolee ñu leeral ko ci seen bopp ñu teewlu suñuy naataanga yu LV yi ci biir reportage. jalu mbalit yi ci biir capitale bi mu ngi mel ni tulle ak màlle rawatina ci Parcelles Assainies koñ yi ak tali yu mag yi mbalit lañ fay nemmeeku muy li ñuy ñaawlu. unité 11 bi moom mooy loolu quoi quartier la boo xamante ne bu xam nga ñun moom tàmmuñu sax gis mbalit mais lii nii moom dafa rafetul quoi benn instant parce que tamit mën na la ak xale yi nekk fii si koñ bi xam nga hygiène bi yaa ma gën a xam quoi. mbalit yi day yàq liggéey ndax lekk lay jaay ñun ñi am na ñoo xamante ne bu ñëwee mbalit bi xeeñ fii mënuñu toog fii dañuy romb. ndax mbalit xam nga buy xeeñ tamit am na ñoo xamante ne mënuñu lekk foofu ndox bi fii si bunt bi fii chaque année man damay nekk fii di bale man ak waa koñ bi dañuy bale ba sonn. argent lañ instant bii nii bu grève bi jeexoon suba taa yi ngay gis nii yëpp yiñ ci mën a jël dañ koy jël yi ñu ci mënul jël dañ koy mécaniser est-ce que xam nga ñun bu ñu sañoon grève du am ci liggéey bi ñun ñoo gën a am lu ñu metti mais ñun du ñu grève parce que bu ñu grévé après suñu kaw ñun les agents ci lay répercuter. mais bu ñu sañoon daal comme que gouvernement la ñu amal problème gouvernement jéem a xool askan bi quoi population bi parce que tout le monde souffre. am ñu ne mairie bi bayul waaram ñi nekk ci mairie bi di ci indi tontu yokk ci di ñaan rek grève bi jeex ba ñu mën a tonni mbalit bi. mairie bi moom mën na la normalement moom moo ngi nii fii tout près mën na la si bëtu mën na la mbalit bi da ngay dugg si biir marché sax ba gis ko mais mairie bi ñoom. lii nii ñoom dañoo dëkk sax si koñ bi ñi nga xamante ne ñenn ñi si mairie bi la ñuy liggéey ay jeunes ñoom waruñu woon sax nangu mën a la lii parce que mën a la santé doomu aadama yi benn mais ñoom dañ leen di fay mbalit bi du yoon mën a la lii nii c'est inadmissible quoi kenn xamul mën a la lan ngay wax ci mbalit bi. problème mu mbalit population bi la plupart xamuñu sax li nga xam ne domaine la boo xam ne domaine u mairie la lu bokk ci compétence u mairie ou pas. donc man je pense que ne sax mairie yi dañu war a def des sensibilisations pour montrer aux gens li nga xam ne mairie moo ko yor ak li nga xam ne mairie yoru ko tout ce qui est ordure ménagère c'est l'État qui est responsable donc grève bii ñuy dégg man j'ai appris que ne concessionnaires yi ñoo nekk di grève mairie ne fait que faciliter certaines tâches mais problème am mooy du ay domaines yoo xam ne dañ ko transférer foog population bu ici yeewu ci loolu tey bu ñu amee jafe-jafe bien vrai que mairie bi moo nekk à proximité de ñoom ni ñuy dawee jooy ñu ne dañuy daw jooy au niveau du gouvernement jooy pour ñu ñëw saafara seeni mbir mais ça ne veut pas dire que ni mairie moo yor en compte les ordures ménagères. ubbi nañu waxtaan ngir ut saafara ci mbalit bi nuñ ko mën a tonnee waaye laata déggoo di am askan wi dina wéy di dund ak mbalit bi mu mën a jur loraange ci seeni wér-gi-yaram ak seeni cet.
ñu jaajëfal leen bu baax suñuy naataangoo yu LV yi yooyu ci bile reportage mbokk yi jaajëfal leen yéen itam ci ànd beeg topp bi ci rajo télévision Asfiyahi jaajëfal rédaction bu Asfiyahi ñi nga xamante ne itam ñoo fare ci xarala gi cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi bu leen randatu ndax rek bu ma randoo ñi nga xam dañuy delluwaat foofee ca Dugar ca xadaratul juma ba fa amoon Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin ñu teewlu waxtaanam léegi lay doon lu ko may guddik jàmm lañu leen di ñaanal.